asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu waa Kéemaan Walo TV yëpp di nuyu ñëpp rek di xam ne suñuy wax naan suñ kàddu gi dafa suufee ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax tey am ñu doon laaj ci mbirum tukki li nag mooy képp koo xam ne ay këyit da laa jafe nga bëgg a génn nga bëgg a tukki lii moo si gën a gaaw lii ma lay wax nii def ko kontaan nañ ci abonné yeeg yëpp rek waaye dañoo bëgg vidéo yi di gàtt moo tax ñuy gàttal lu si bari incha allahu taala ba tey damay wax ne képp koo xam ne dangaa bëgg seetu jinne maanaam jinne joo xam ne day toog di wax yow wala jinne di la wax billahi wal kitaabi wallahi alxasim soo ñu woowee ñu jox la ci lu yéeme loo xam ne soo ko gisul lañ la ci waxoon danga koy jëlaat incha allahu taala du yàgg sax ay 7 jours nga gis jinne ji loo ko laaj mu wax la ko boo amee fit te ñeme te am kaaraange barke alxuraan seetu jinne fa soo fa yuhaasabu hisaaban yasiiran gi bu fa amee fekkee da nga am bëgg tukki kayit jëfe la ak yooyu moom ngay bind 70 bindaat ko 70 muy ñaari 70 nga def ko benn bi nga def ko saafara wut loo xam ne jóge woon na bu dee Espagne loo xam ne sagar wi wala da lii nii ma gis nii ci Espagne la jóge nga boole ko benn saafara sax nga daal di koy sangoo boo koy sangoo nag si kaw nga koy sangoo da ngay yéeg fu kawe moo xam terrasse wala garab wala dara nga taxaw ci kaw a kaw boole ko la nga xam ne moo jóge ci réew mi nga bëgg a dem nga sangoo ko boo ko sangoo pare foofu laataa ngay fendi nga takk benn bi bu soobee yàlla bu doon visa wala kayit wala dara moo la jafe incha allahu taala dina yomb lool ci nga am ko dem ci kàttanu suñu borom fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiira li ma leen waxoon rek bëri na ay secret yu may dugal ñu may woo dama ci araftu ndax bëri na ñu may woo lii nga dugal ci laa amee lii nga dugal ci laa defee lii gis ko lii nga dugal ci laa kii lii waaye loolu du dara li ñu ñaan mooy loolu moom la ñëpp di ñaan li ngay wax nit ñi di si teg seen bët lu am solo la te xam-xam ki la koy wan ba nga gis boo ko tëkki toog rek ne la nangam incha allah dinañ ñëw ak yeneen ci yoo xam ne bu àggee ci 20 000 abonnés dina bëri xeet yu ñëw yu yéeme yoo xam ne taatu gaal lay doon keroog gis naa ko moo koy laaj génneel taatu gaal am nga 20 000 abonnés la ñu waxante woon ak yéen duñ si dañ mukk ci kàttan suñu borom aaya baa ngi noonu fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiira 70 ñaari yoon boole kooku lu jóge ci réew mi nga bëgg a dem moo xam Italie moo xam États-Unis moo xam Amérique incha allahu taala képp ko xam ne da nga bëgg seet boo xam ne maanaam xale moo koy gis waaw buñ la ko defalee ba nga génn sarax bi riyaada bi nag benn guddi la boo xëyee nga woo sa rakk joo xam ne mësëragul nga def ko ci kaasu weeru ndox wala nga tifli ko sa tenk jara xale bi moom dina gis rawxaan boobu yor fas di wax ak moom ngay wax ak moom lépp lu bëgg a wax moom xale bi di nga wax ak xale bi di wax yow ci kattanu yàlla dara du la ump muy lépp loo bëgg a xool ñu ngi leen di siyaara baax di leen jégalu Serigne Cheikh Walo borom noo bi moo leen indi loon tey jii seen yóbbal ci kattanu yàlla jërë ngeen jëf.